moo tax nee na wa hiya allati taj'alu al-haakima hanuunan ala sha'batin yasharu li ajlihim wa yaxrisu ala amnihim nee na leeru ragal yàlla mooy tax nit ki am yërmande ci ñim ko siqal nga jiite aw nit lu bëri ci ñoom aju ci yow nga yërëm leen ba doo dund seen kaw mooy ñu jiite seen affaire nay baax rek ñu nu jiite nag nu seen affaire mel ñoo xam lan la sénégalais yi di kaas yokk facture Senelec ak ndox mu ñàkk ñen ñoo koy yëg sénégalais yi ñoo koy yëg de député du ci am problème ministre du ci am problème même ñoom seen kër yi bu tëjoon sax am nañu fexe yun mën a def ci xaalisu askan wi ba duñ ko yëg ñoom loolu nag mooy wane ne yërmande bi war a nekk ci ñuy jiite dafa newul te yërmande boobu ragal yàlla moo ko mën a def ci nit waaye Senelec bu fekkee day yokk courant man de li ma dégg ñoom ñu waxal ko seen bopp nee nañ dañ leen a yoreel ay bor yu bare te bor yooyu xam nga fan la jógee ci hôpital yi maire yaa ngi fii maire yu bëri dañu amoon Senelec courant yéen yi ay université la école yu bëri fayu ñooñu seen bor yu bëri yooyu nag ay centaine de milliards Senelec dem ba attan ñu tux léegi Senelec naka lay def mu yokkal nit ñi seen i facture pour bor yooyu ñu ko bañ a fay moom mu mën ko rattrapé ci nit ñi mais est ce que loolu njub la ki am bor na fay borom waaye askan woo xam ne yoonam nekk ñi ngi fay ay facture normal waaw xanaa askan bi ñoom amuñu ko leen waxal moo tax yokk boobu ñu bëgg a yokk dara normal nañ am yërmandi ci seen askan te seet feneen fu ñu wutee alal lu dul yokk facture askan wi te teguñu ko fenn amul benn illa bu ma dégg ñu lay ko boo xam ne wér na ne lii war naa tax ñu yokk facture askan wi ki am bor na seeti ka ko yoreel bor bu dee état la na fay ay borom nan la état di fayee borom est-ce que mooy mu yokk facture yi déedéet nañu xool seen institution yu bëri yi ak seen salaire yu bëri yi nañ ko wàññi